Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbir mu ñu bari seetlu ci réew mi l'observateur moom it seetlu na ko ba xëy di ko waxtaane muy inspecteur impôts domaines yeeg ni ñu mel léegi ci politique bi ubbil yéenekaay bi Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao ak Ousmane Sonko ñoom la l'observateur xëy indi seeni nataal ba dañu xamal ne ay inspecteur impôts domaines la ñu ràññee lool ci géew politique bi te du ñoom rek ndax journal bi mi ngi ñuy wax ni mbir mi xewit la xewit wi docteur Alassane Ndao di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mi ngi wax ci l'observateur yi mu jàpp ne moo ko waral inspecteur impôts domaines buy politique lan mooy avantage baak lan mooy handicap ya journal Groupe Futurs Médias bi xëy na di ko jàngat ni inspecteur impôts domaines yi mel ci politique bi anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne du ñoom rek fonctionnaire yi te bari nañu ci politique bi journal bi nañu bu njëkkoon jàngalekat yeeg avocat yeeg consort lañ daan gën a gis ci politique bi léegi nag fonctionnaire yi wàll si nañu ci fës ci ne ci lëjji ba ci bopp ak baat mu Ndiaye Cissé bu ONC 3D di ñu wax ci xët mu njëkk anki dina kay ne fonctionnaire bu yëngu ci wàllu xaalis sab engagement politique dañ ko war a encadrer Youssou Diallo di PCA bu Sonacos ne yu ci anki dina kay politique dafa yoonu gaaw ngir yéeg gaaw ci promotion moo tax ku jóg dugg ci ginnaaw inspecteur impôts domaines ak fonctionnaire yi politique l'homme des affaires yi politique kenn ca ñoom di Bougane Gueye Dany moom la journal Témoin ñu xëy ba dañu wax doxin wu yeesu mu indi tudde ko Open Press Tour Bougane 2024 tribune nañu moom borom Open Press Tour bi di Bougane Gueye ma nga woon ca Tamba ca Kédougou ca Kaffrine ca Kaolack ak ca Fatick ngir faase ji fa Macky Sall ak waa këram li jaral laaj jamono ji point actu nee nañu mooy bu fi Macky Sall jugee lan mooy doon ëllëgu ñi mu fi bàyyi ndax gis nañu ne militant yi fi yàgg xaajowuñu militant yi soog a yegsi Amadou Ba mi ñu bëgg a fal journal bi nee nañu amul lenn luy garanti ne bu faloo ñu toppoon Macky Sall dinañu ko topp ndax féewaloo gi am ci biir APR dina jig parti bi ndax Benno Bokk Yaakaar aw fanam dana guddati lii lépp laaj la yu journal bi di point actu xëy samp ci xët mu njëkk ci xët mu njëkk journal La Mandat photo bu président Macky Sall bu Aly Ngouille Ndiaye bu Mame Boye Diao ak bu Mahammed Boun Abdallah Dionne ni ñu wane ginnaaw Macky Sall fil seen yoonu bopp fas yéene samp seenum dënd ci élection présidentielle yi seen jëf yooyee journal La Mandat ne nañu ba léegi Macky Sall mënagu ko wanaasu li neexu ta wanaasu mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour Technopole ba ci Pikine la xëy ba dañu wax ne la fa am tooke la ne soppi nañu ko def ko sën di fa sotti mbalit pollution baak bettax baak mercure baak nickel ba lépp booloo jaxasoo mu di lool yéenekaay bi gis na ne bu ñu ci sàkkul pexe dina jur musiba ci environnement ba ak ci wér-gu-yaramu askan wa ñu wax ci wér-gu-yaramu askan wi ak journal Le Quotidien mi xëyee xibaar buy neex ñeel jigéen ñiy dund ak woppi cancer ci réew mi mu di ndimbal ak njàppale di subvention bu jógee ci ministre microfinance économie sociale et solidaire di Victorine Ndeye jëm ci jàppale ay jigéen yu amee cancer ci réew mi journal bi nañu tànn nañu lu toll ci ñaar fukki jigéen ak juróom 125 femmes ngir accompagner leen ci seen traitement tànn nit yeneen juróomi téeméeri jigéen ngir tàggat leen démb lañ doon signé convention bi ci diggante ministère am bi ak waa LISCA mu di convention bu toll ci ñaar fukki millions ak juróom ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre démb la woon moo ne woon bés bi ñu jagleel wàllu napp gi ci réew mi la Sénégal xëy ak ñun ci xëtamu njëkk ci xew-xew yi waa CAPS coalition des acteurs de la pêche du Sénégal xëy woon ca marché jën ba ca Pikine fa la xew-xew yi amee woon doonoon ci teewaayu Pape Sagna Mbaye ministre bi ñu dénk napp gi ci réew mi acteur de la pêche yi bàyyee ko woon fu nekk ci réew mi joxonte woon fa daje mboolem lu di jafe-jafe yu nappkat yi di dund journal bi nee nañu becc nañu ko fa fii ci Sénégal yi fi xew doy na waar yëral xët mu njëkk l'Observateur ci Diourbel benn xale bu jigéen bu ëmb ba toll ci juróom-benn weer moom la yaayam xoj ba mu dee ca jama ga ca Ndar moom benn étudiant moo fa toj boppu baayam butéelu gaz la ko dóor ci bopp